Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. di ñaan suñu borom maam yàlla ñu ko yàlla nangul ci barke Sëñ Tuubaa waaw. waaw comme bis bi daanaka mën nañ suba la te daanaka daal li ëpp ci bis bi daal ci waxtu bi lañ ko mën a jëf muy wàllum xewal yeeg wàllum jëfandiku yi nga xamante ni moom la ñuy waajal ci waañ bi ngir jëmale ko ci mbokki taalibe bi nekk ci jumaa ji taxawaay ban ngeen mën a am taxaw waajal li nga xamante ni mooy bésab suba bi ban programme ngeen am pour bu ngeen xëyee incha allah. waaw boo gisee nii doon boo xoolee ñu ngi ci wàllum defar soble si ak yeneen yi nga xam ne si mooy dem ci wàllum xéewal yi xam naa ne suñ demee tuuti ci kanam rek jëwriñu mag yi incha allah danañ soññ bu ko defee ñu taal li nga xam mooy xéewal yi bu defee saa bu yemee suñ jotee ndigal sëriñ bi rek mën ko yóbbu ca jumaa ji incha allah rabbi waaw. loolu am na solo bu baax a baax li nga xamante ni mooy bis bi daal mën nañ ne suba la lan ngay mën a soññ ci mbokki taalibe bi nga xamante ni ñoo war a mën a àgg fee ci jumaa ji ci wàllum ni ñu mën a war a préparé woo dem ak nan lañ war a mën a demee ci daayu ndax ay taalibe nag bu ñuy daje moom daa am na xamante ni noonu lañ war a mën a mel ban soññ nga mën a soññ ci mbokki taalibe yi ci ni ñuy demee ca jumaa ja. yar ak i teggin yar daal ak i teggin daal lañ ci gën a soññee moom waaw. kon ñu ngi sant bu baax a baax rek. nangu li nga xamante ne nangu nañu diggante bi. jërëjëf jërëjëf. waaw ñu ngi jaar jëwriñ ñu ngi leen mag la baax di doxal sama ci waay ak li nga xamante ni mooy wàccaay bisu xaside yi ñu amal fii ci jumaay Tuubaa ban wàccaay ngeen mën a am tey ji ak taxawaay ngir mën a matale bis bi incha allah. xanaa di delloo di santaat bu baax sëñ bi rek xam ne ñun moom sëñ bi daf ñoo bëgg a defar rek moo tax saa su ne rek muy woote bi si mel nii xam ni bëgg a raxasaat mbokk teel bi rek xam ni bëgg a dundalaat suñu ruu moo tax mi woote bi si mel nii waaye fi ñu doon ñoo ngi si wàccaay bi nag fi ñu wàccaay moom lépp fi ñu doon mooy wàllum liggéey bi muy wàllum xolli meeg wàllum raxas bool yi ak wàllum toppatoo muy wàllum nag yi xewal yi fi ñu doon si la nekk nii mel ni dañu mën a jàpp ci bis bi nga xamante ni moom lañu war a amal suba yéen ngeen féer ci wàllum waañ bi muy wàllum togg yeeg li demee noonu war a dem suba ca jumaa ji séddale ko bon programme ngeen mën a jëf ba xewal yi mën a teel a yemb teel a pare àgg ca jumaa ji. sëñ ba loolu la moom ñoo si am benn taxawaay bu rafet boo xam si am nañ si njort lool xam ni incha allah bépp buñ sërmalee julli fajar incha allah daan door liggéey bi muy daan teg mbana yi daan taal te incha allah si loola la ñuy dox xam naa ne bu ñu defee noonu balaa julli ajjuma gi muy wala une heure incha allah am nañ yaakaar ni lépp loo xam ne teg na ko incha allah dina yem ndax xam naa ni ñun moom lépp rek li sëñ bi digle rek ñun ñoo ngi sax muy wàllum teel gi kon ñoo ngi jaayante lool muy teel a yàq pour mën a yóbbu sa jumaa ja ndax xam naa ni fi mu toll nii murid yi gis nga nii la ñu xoolee ba fajar ñu ko ne ensonné pour mën a teg mbana yi pour mën a teel a noppi. comme li nga xamante ni mooy mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo war a mën a teew fii ànd ak liggéey bi waa fondation bi ndax mbooloo mi nga xamante ni moo fi nekk dinañ war a mën a téye liggéey bi maam ci mbooloo mi fi teew nii ci organisation ndax liggéey bi amaana ñoom niñ ko war a ñi ci war a teew yëpp teew nañ ak ñi nga xamante ni dañoo war a mën a teew te am ngant ak yooyu ba du indi ay sarax ci préparation bi. ñun moom doo déggee waa organisation moom léeg-léeg ngay njëkk wax muy ñun ñoom ñoo baaxoo doon dofi fondation bi. ñi moom la ñu tuddee ñuy def fondation bi moom membre nag xaaj bi nag des na nag am ñu teewgul xam naa ne bu suba incha allah lépp ci membre ci la ñuy teew ndax ñu fi nekk nii rek fi mu doon rek mën noo tàmbalee liggéey bi ku si ñëw rek daañuy dab ndax xam naa ne moom positif gi nekk na fi te daanaka bëgg gi ma nga fi te am nañu yéene ñun ñu fi nekk nii daan tàmbalee liggéey bi daan ko door ba képp koo xam si rek ñëw nga fekk ñu si incha allah. bisimilah sëñ Mass maa ngi lay ziar bu baax a baax. dolli ziar wér-wér. kon ñu ngi waxtaan ak fi mu toll nii ki nga xam ne mooy sëñ Mass nekk ci Ahlou Café ban taxawaay ngeen mën a am ci bis bi ci wàllum café yi. waaw bis bi moom xanaa santaat yàlla bu baax rek ñaan suñu borom dolliwante xewal bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassir yàlla yëral ko yokk ko kattanam bu baax a baax ba bis yu mel nii mu yàgg ko woote ñu yàgg a teewe ànd liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax a baax. ndax lii moom sant yàlla rek la ba pare day boolewaat xol yi tàppewaat ñu doon benn ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa bis bi moom dañ si amaan mbégte bu baax rek xam ne lépp loo xamante ne yeyee na ab murit war kaa am si bis ba incha allah ñun ñu taxaw matale ko nu mu waree bu neexee yàlla si lu jut lu jëm si café gi ndax ñun moom café mooy suñu yitte te moom rek lan xam ne amuñu leneen loo xam te war nañ koy mën a def te murit moom jotaay bu mënti woo café daa war nekk loo xam moom mooy njëkk mooy mujj
kon café gi dañuy segg loo xam te ne incha allah dina doy loo xam te ne fii ak feneen foo xam te ne murit bu ñëw romb rek dina si mën a barkeelu te ñoo ngi si kawam incha allah rabbi ak ànd ñi war a àndal ñëpp. ginnaaw loolu li nga xamante ni mooy membre yi nga xamante ni ñoo bokk Ahlu Café ak bis bi li nga xam ne dafa war a laaj liggéey bu yaatu laaj ab jàpp baax a baax ci mbooloo moo xamante ni ñooy jàppale liggéey bi ndax mën nañu jàpp ne ñu ëpp ci membre yi Ahlu Café teew nañu wala. membre yi moom xanaa ni ñu ko waxeete rek ñu bari dañoo xaw a dëkk fa xaw a fasantikoo ñi Dakar ñi nii mais ñi nekk fii Touba moom ñu bari teew noonu ñu def ko ni xamante ni moom lañu war a def muy segg café gi maam ñi fi nekk incha allah rabbi pour ñu mën kaa jotale mbooloo mi ba mën see def lu kaw seen njort ndax yaakaar naa ne café gi moom murid surtout fi ñu toll nii nga xamante ne nit ñaa ngi si liggéey bi xidma bi café gi day nekk loo xam te ne day war di daw ndax ñu bañ a nelaw ku ne xam na ne añi daa war a teel a pare te 5 heures lañ ko war a taal kon waruñoo nelaw kon café moom dañ ko war di naan bu baax a baax ndax affaire yi mën a gën a mën a dox daal loolu moo tax daal membre yi ñoo ngi si moom ñu ngi si bu baax a baax te ñu ngi si def lu man kéemtulaay kattan daal waaw. jërëjëf. sëñ Bara ñooy delloo siyaar biir alhamdulilah di leen jaajëfal bu baax di siyaare yàgg mboolem ñi nga àndal communication bi ñëpp. ginnaaw ñu ngi taxaw ak Sëñ Fallu bi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy njiitu liggéey bi muy fondation bi mu féete Serigne Touba Sëñ Fallu ban taxawaay ngeen am tey jii ci bis bi li nga xamante ni mooy wàccaay bi li nga xamante ni mooy waañ wi ak préparation avant bis bi ba li nga xamante ni mooy ku ñëw ci bis bi rek dina xam ne lu bëri daanaka yemb na ban taxawaay ngeen amal ci bis bi ba mu mën a demee nii. waaw sëñ Bara tontu boobu moom question boobu moom dama ciy sawar pour tontu ko ndax bis bi moom ku ne xam na ne daa jàmb waaye borom Tuubaa xamul lu jàmb yaakaar naa ajjuma bi jàll alxames ci guddi bi ñu jotee ndigal li boobu la mbooloo mi di fondation soppay Serigne Hamsatou Mbacké def seeni yitte dajale seeni juróom ak seeni ñaar dërëm lépp ngir bis bi jëmale ko ci bis bi ba sëñ bi defal ñu ci lu kawe njort fondation bi nag moom ñoom moom bu sëñ bi xasee joxe ndigal moom amul xalaat amul xaar dañuy dajale luñ man ak luñ mënul def ko ci bis bi ba yaakaar naa bis bi moom jamono ji ku ci ñëw da nga gis ne moom alhamdulilah borom Tuubaa def na ci tawfeex bu baax kon nag loolu sëñ Bara moom ñoo ngi ci santaa sëñ Tuubaa baax a baax. waaw am na solo baax a baax ginnaaw li nga xamante ni mooy bisu xasida yi li nga xamante ni mooy fondation Serigne Hamsatou Mbacké war faa mën a am benn taxawaay bu am solo ci li nga xamante ni mooy wàllum bernde yi te ku nekk xam na ne bis bi day laaj teel te bernde yi teel a pare lool teel a yemb li nga xamante ni mooy programme bi li nga xamante ni moom lañ mën a tëral moom ngeen tëral ba bernde yi war a mën a àgg ci jumaa ji teel a yemb tamit ak séddale bi mën a jaar yoon ak waxtu wa ban taxawaay ngeen war a mën a amal ci loolu ak mbokki taalibe yi ba loolu mën a mat incha allah. waaw xam naa côté boobu mooy incha allah nii moom bu soob yàlla xéewal yi buñ xëyee rek fajar incha allah dañ ciy jublu danañ togg ay xéewal yi yaatu bu nga toggee nag lépp ñu yekk ko ci ay bool yi naa Hamsatou Mbacké ne mooy suñu buntu ci borom Tuubaa moom lañ ci jiital léegi nag xam naa lu mu gàtt moom comme waa comité bi nit ko bëggee muy añi moom incha allah rabbi balaa midi bu soob yàlla lépp ñu jébbal ko sëñ bi bu mu ko jébbalee sëñ bi nag ba sëñ bi joxe ndigal incha allah danañ ñëwaat ci fi nga xam ne moom la ñuy jox ci jumaa ji pour ñu war faa séddale mbokki taalibe yi bu ko defee ñu séddale fi mbokki taalibe yi waaw. waaw ginnaaw loolu li nga xamante ni tamit moom la ñuy laajaat muy membre yi nga xamante ni dañoo bokk ci biir fondation bi amaana ñi nga xamante ni ay yitte dina téye ñi tënku ñi fa ñu dëkk xaw a sori ci ñoom lool ban soññe nga ma doon am ci mbooloo mi ba ñu gën di mën di teew ci ndaje yi ak gën leen a xamal li nga xamante ni mooy seenam teewaay ci bis yi. waaw loolu moom li may wax rek mooy li Sëñ Fallu Mbacké di wax naan tey la tey suba la suba ndiggal lu jàmp moom li ma ciy soññee ku nekk Ndakaaru ak ku nekk Louga ak mboolem fépp fii Sénégal bu sëñ bi xasee joxe ndigal moom loolu war nga cee teew surtout nag mbooloo mi nga xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa jaare ko ci Seexina Hamsatou Mbacké te ku ne xam ne Seexina Hamsatou Mbacké moom mooy jëwrinu waa ahlu xasida ñëpp loolu moom ñëpp nangul nañ ko ba yaakaar naa kenn ku ne moom leer na naññe kon képp ku jóg bokk ci am mbooloom bis bu ndigal ñëwee
dangaa war a bàyyi lépp loo nekkoon nga wuyu si ko kon nag loolu ñu ngi ciy soññaat suñu bokki taalibe bi yëpp surtout nag koo xam ne da ngay xëy di yëkkati ab jukki di ko jàng muy xasida kon nag lii bésub xasida la mboolem murit yëpp ak mboolem ku bëgg lu baax war nga cee mën a teew ndax bis bi mooy sunu jariñu mooy sunu njariñ àdduna ak àllaaxira ndax jamono ji moom amuñu fi lenn lu xasida yi kon nag Seexina Muntaxa mii sëñ Muntaxa mii bu jàppee bésub xasida pour sant ci yàlla ni mu def maam borom Touba sant ci tamit nii ñu àndeek borom Touba ak tamit ñaan ci neewtu jàmm ak jëmmi Sénégal gépp àdduna bépp am jàmm kon loolu kenn ku ne war ngaa mën a sawar ñëw fi ndax jamono ji àdduna bi amee jàmm moom ñëpp am jàmm te tamit nawet bu naataange ñëpp bëgg nañu ko kon nag loolu maa ngi ciy soññaat sama mbokki murid yëpp ne sëñ moom bu xasee joxe ndigal moom amul xaar amul xalaat wuyu si rek incha allah. waaw ginnaaw loolu ñuy jëmaat ci kàddu li nga xamante ni mooy ku gis Sunna Xasida wala ku wax Sunna Xasida wax ne durus xasida ak jàng alxuraan ak yëkkati sikrullah bi maanaam li nga xamante ni mooy jëmmi fondation bi nga xamante ni dañuy yëngu tamit ci li nga xamante ni mooy culturel di jàng alxuraan ak xasida ban taxawaay lañ mën a am bu ñu xëyee ba mën a taxawal loolu ndax ndigal la ba tey te chaque at tamit fondation bi da koy def bu ñu xëyee jàng li mu xasida ak alxuraan ban programme lañ ci mën a ngeen ci mën a tëral ba bu ngeen xëyee ngeen jublu ci loolu incha allah. waaw sëñ Bara xam naa loolu ni ko jëwriñ yi tënkee rek mu mel ne moom bis bi moom ñëpp xam nañ ne bisub alxuraan la ak xasida ak sikarullah kon nag noonu ko sëñ bi bëggee bu ñu xëyee incha allah rabbi ñi nekk ci waa organisation képp ñooy nekk ca waañu nekk ci xidma bi mbooloo mi ànd ak waa Kitirel ñoom ñëpp dana nekk ci ginnaaw bu soobee yàlla ñu dundal ndigal li bu ñu xëyee danañ wàccee kaamin bam naaj bu ko defee nag duruskat yi ak mboolem ku mën a jàng xasida rek tàmbali ñiy sikkar tamit sikkar incha allah noonu lañ ko bëgg a taxawee bés bi bu ko defee ñu wóyale ko noonu ba ko sëñ bi ñaan rek bu ñu déggee ndigalu ñaan rek ñu ñaan soññante ci kàddu delluwaat ci liggéey bi toogaat xaar ndigal. waaw ginnaaw loolu tamit ñuy waxaat ci kàddu li nga xamante ni mooy jëmmi liggéey bi ndax ku xam ne jumaay sëñ bi muy jumaay sëñ Tuubaa ji mbooloo mu mën di doon wala kuréel gu mën di doon bu ngeen fa teewee daa am lu ngeen fa war a teewee am ban soññ ngay soññ mbokki taalibe yi ngir bu ñu teewee ci jumaa ja wala ngir bu ñu àggee ba war a mën a jébbal li nga xamante ni mooy ñam bi sëriñ bi ak li nga xamante ni mooy comportement ba ñu fa mën a am ban soññ nga cay soññee ci jumaa ji. waaw loolu de moom ëpp naa bañ a soññee moom ndax jumaa ji moom la ñu am ndax borom Tuubaa dafa waxoon ne jumaa ji ni ngeen ma jàppal sama jumaa ji ak sama njaboot gi ak xasida yi kon nag jumaa ji képp ku fi ñëw war ngaa jéem a defaru gi nag mooy bu dee soxna la nga sollu nga fexe ba sa cër yëpp mat waaw nga fexe ba sa cër yëpp mat ba nuru ba nuru ba yiw daal boo ñëwee nga nekk ci bés bi dundee ko comme ni ko sëñ bi bëggee bu dee góor yàlla yi tamit war may jumaa ji moom kenn ku ne xam na ko jumaa ji moom kenn waru cee dugg di def nag di fotowook ak live ak xeet yooyu noonu lurut waa ñi nga xam ne dañuy yëngu ci côté boobu kon côté boobu nag ñu ci bàyyi xel bu baax a baax bu dee góor ñu gën a bàyyi xel ne comme jumaa ji moom kenn ku ne xam na war may muy ku fa mën a dugg dangaa war a sol lu yiw jot sëkk mat sëkk bañ a takk seen bañ a takk leneen ak leneen yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel bu baax a baax di soññaat sama mbokk murid yi mel na jumaa ji moom bërëb bu werma la waaw kon nag loolu nag suñ baara moom na ci mbokk taalibe yëpp bàyyi xel incha allah rabbi suñu Fallu kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax tamit wax dëgg kàddu yi matale na am na solo macha allah. Cheikh Mbacke maa lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. waaw jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax jox sa yéeg sa àgguwaay ci borom Tuubaa. ginnaaw loolu ñu ngi leen di ziar bu baax rek ci li nga xamante ni mooy bisu xasida yi ba ban jàngat ak ban taxawaay moom lañu saytu fi mu toll nii ci waxtu bi ñu toll li nga xamante ni mooy bisu xasida yi ndax sëñ bi kat heure bu wootee amaana bis wootee ku nekk yenn yitte rek la ñuy am mooy bis bi te ku nekk xam ne tamit li nga xamante ni mooy fondation Soxna Amsatou Mbacké seen taxawaay ci li nga xamante ni mooy bisu xasida te yàlla def na at mu nekk bu ñëwee rek nañ ci am taxawaay boo xamante ni day faw xa
day weesu njort kon li nga xamante ni mooy bisu xasida yi ban jàngat ak benn taxawaay nga xamante ni sa gis nga ne liggéey mu ngi dox. waaw barki borom Tuubaa bisu xasida yi moom ak jàngat gi moom ci ni muy doxee muy tafex ji yaatu rek ndax maanaam borom Tuubaa daa réussir goo xam ne maanaam amul ci kisàkka ndax fi ne boo xoolee li wër jumaa ji yëpp ay dal la dalee di ay fondation ak ay fédération ak ay daayira nekk ci ay gox yi fasanti ko ba naga ni fii ba suba ca bañu ñaan incha allah daanaka kenn nelaw ñoo ñëpp di ay borom karaw yu ñuul xam tey ji maanaam boo doon xayma ñi ci matal 40 ans bëriwul te ñoom ñëpp genn bëgg dong lañ am mu si Muntaxa Mbàkke lii muy sant ni mu ko bëggee mu amee ko ni ndax ndigalul Borom Tuubaa la te bu ko si Muntaxa woote waatoon ginnaaw suba niñ ko defee nii ni ko raw lañ koy dàbbalee ñun duñ dëpp duñ sonn duñ tàyyi duñ bàyyi ay ndaw lañ as kattan suñu yàlla dénk Borom Tuubaa lañ koy yéene moom lañ koy jox suñu xel suñuy xalaat suñu doolay poos lépp fas ñu koy ne jooyal jëme ko ci Borom Tuubaa. ginnaaw loolu tamit li nga xamante ni mooy mbooloo mi pas-pas bi nga xamante ni moom la ñuy am ci liggéey sëñ bi ak taxawaay biñ ciy am amaana bu ñu wootee tamit mbooloo mi ñëpp bokkuñu fu ñu dëkkee ci dëkkee fasante ko lañ bokk ak ban soñña nga mën a soññ mbokki taalibe yi ci bis yi nga xamante ni ñoo bokk ci fondation bi ñu war a gën a mën a jàpp ci liggéey bi bu bis bu jotee rek ñu ci bëri gën a mën a jaayante ñëw ci teew ci liggéey bi ndax liggéey bi da koy soxla lool. waa bis yi moom day mel ne maanaam saa bu ne kët na joon li ma ko waxee woon léegi rek ñi ñuy tudde ay Baay Faal xam ñoom dañoo def seen bopp ay Baay Faal lu mel ni saa buñ ko wootee ñoom ñoo fay njëkk ñoo fay mujj ñooy nekk ci digg bi loolu nag day mel ne maanaam waroon na kullu koo xam ne da ngaa jokk ci mbooloo doon ndaw ne da ngay liggéeyal Borom Tuubaa ndax tey jii koo ne woon doo Baay Faal bu mer te buñ ne ñi Baay Faal daara ji mooy ñi nga xam ne maanaam bu déggatee ñooy teg bakkan te maanaam loolu ñun ñëpp dañoo war am mbooloo boo ci bokkee waroo ci des ginnaaw ndax li may wax rek maanaam kenn ku nekk ci ñun bari nga looy seexlu yaa ngi jéem a sàmm sa ngor sa digg ak Borom Tuubaa kon li la war mooy jéem a focus ci li Borom Tuubaa bëgg bañ a neenal say waxtu ci seen saa bu sëñ bu wootee nga bokk ci ñi fay njëkk mujj fa waaw ndax loolu lu ci bëri ba fi mu nii daanaka ëpp ci ñun amuñ jot ñi nga fi gis ni ñëpp kenn ku nekk da ngaa tëju place wala nga tàgg sa patron ñëw ñii doon ay yëngutu ci yeneen mel ne ay maanaam wala njàng ak xeeti mel noonu waaye kenn ku nekk rek maanaam si du ci koy waxee dama tax nga mën a teewaale waaw kon daal li mel ni saa bu ñëwatee buñ sàkkoo kii maanaam jëmmi teewaay yi nañ ko def suba ak jàmm itam incha allah ñii ñëw ñu sàkk ñoom ak teel ak teewlu képp kuy ñëw mi soxla ñu muy góoral yi ànd ak yiw ak worma ak jar ak teggin nekk ci ndigal li koo sant teew ñu na ci deng bañ ñaan nga yeewee ko jàmm. kon li nga xamante ni tamit mooy bisu xasida yi ku nekk xam na ne mbokki taalibe yi dañuy dus ak yëkkati li nga xamante ni mooy xasida yi Sëñ Bamba yi ban soññ nga mën a am ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo war a mën a taxawu xasida yi ak njàngam xasida yi durus bi ni ko sëñ bi diglee ban soññ nga ci mën a amal ak mbokki taalibe yi. waaw xasaayit moom day la xam maanaam fuñ teewe ci gataay di ko durus ak di ko yëkkati yow mi koy durus wala nga koy yëkkati na la wóol tey jii maanaam buñ taxawoon fi maanaam naafil ak koor lu mu gàtt dana ma 30 minutes wala mu ëpp koy dem am na ñoo xam sax dana ma waxtu wala mu ëpp ko waaye li feeg ñuy nappi kenn du am yu soxla ci sa morom ku nekk ci naafil léegi ngay concentré wu te naafil googee la muy baax xasida yi gën a kawe ndax Borom Tuubaa nee na sama xasida yi fooxal na julli ak koor gu nangu ak aj ba yàgg sax mu ne maanaam foo xëy ne maanaam mboolem xibaadaat yëpp sama xasida yi féet leen kaw loolu nag boo ko yoree da nga ko war a xam boo ci nekkee maanaam nga génn ci adduna te concentré ci Borom Tuubaa ba keroog ngay noppi
maanaam waroo waxtaan waroo toog toogaay bu teggin wut lu dul boo ko manee maanaam nga banque si tànk mel ne kuy julli wala nga faren ko laayu nekk ci mbind mi bañ cee wala day waxtaan yow mi nga xam ne durusoo boo mën a yor sa kurus def say salaatu ala nabi say jërëjëf borom Tuubaa nga nekk ca te bañ a waxtaan bañ a waxloo kenn maanaam tey sax sa téléphone bu sone woon te mënoo koo ñàkk a wuyu war ngaa mën a génn mbooloo mi ba xaw a sori wax la ngay wax doo ko ñëwaat toog boo amee ko bëgg a waxal ci mbooloo mi nga wax ko ngeen génn tënk la ngeen tënk ñëwaat wéyal waaye xasida maanaam sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim nee na maanaam képp kuy jàng xasida di wax doo gaaw jot njariñ la te ñun ñëpp dañoo bëgg a jariñu kon nañ ko wattandiku muy yëkkati bet ñuy góorgóorlu ci sàmmonteeg mbindum borom Tuubaa mi ci tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim dem ci subhaana rabbika rabbil izzati waaye maanaam xasida du jeggante man da nga ñëw di ko coqati fu mu la neexee wala ngay jël maanaam ay saaru air yoo xam ne ay nit àdduna ñoo ko fent yooyu nañ ko seexlu te xam ne maanaam bu doon bar bu neex rek kon amaana da ngeen dégg ñeneen ci xasida yi ñoo xam ne maanaam ñoo koy toj waaye pësteef lañ soxla ak papas barke borom Tuubaa. macha allah suñu mbokk kàddu am na solo lool. bu baax tamit ci kàddu yi macha allah. alhamdulilah man it maa ngi gën a sant borom Tuubaa bu baax comme ni ma ko waxee woon léegi rek maanaam nañ gën a doole góorgóorlu bu baax xam ne maanaam liñ nekk nañ ci góorgóorlu di ko guddil di ko bëccëgal te xam ne addina ab takk ndeer la boo xam ne boo koy dàq doo ko jot waaye boo nee deng ci borom Tuubaa adduna mi gaa yi xëyee gont doo ko raw wasalaam. macha allah. waaw Cheikh bi kon ñu ngi santaat baax rek xanaa ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Zikrulaah bi nga xamante ni sëñ bi da koy wooyate at mu nekk te ku nekk xam ne Cheikh Ibra ak sëñ bi ñu bëgg nga indi ñuy leeral ci li nga xamante ni mooy Zikrulaah boobu. abis moom day ñetti ponk muy jàng alxuraan jàng xasaayit ak tudd yàlla muy Zikrulaah gi ñu sant Baay Faal yi ponk boobu nag day ponk boo xam ne mooy mattu baabul muridiin muy baatu kalimatul xaq loolu nag di lu kawe loo xam ne kéemaan la kon képp ku yor say bernde donte na ñoom am nañ ñoo xam ne dañ faa fi spécial di leen topp rek la ñuy soxla boo waaye dañ leen di gestu bu baax a baax a baax ci suñu jëf ngir muy teew ci keppaaru Maam Seex Rafal ñu fa yëbb ay ndox di fa yëbb ay ñam yu neex la bari képp nga xam ne mën nga faa dem teewlu wala nga ànd ak ñoom sikar si nga def ko ndax Maam Seex mooy bunt bi ndax balaa nga ne néeg ne bunt kon Maam Seex nañ koy fasal rek lépp te xam ne moom mooy delluwaay bi li fekk ñi ngi koy jéem a xentu rek di ko jéem a dund dana raw seen maas jëm sam na borom Tuubaa jaajëf. macha allah. Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen murid yi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yal na jëm kanam yal na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yal na ko suñu borom yeggale yal na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yal na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yal na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma